lan moo la indi fii lu la fi indi. alquran. alquran fu ne di leen fa yóbbu nag incha allah ni ngeen sagoo ci àdduna lu ko raw ngeen sagoo yowmal xiyaam incha allah. asalaamaaleykum mbokk yi waa Sénégal maa ngi sàkku sama vidéo tay bi na ko ñëpp sagoo allahu akbar maa ngi fii ci hôtel bu mucc ayib lan moo ma fi indi lii ma tax xam mbokk yi waaye bala ñoo dem ci loolu maa ngi ñaan waa Sénégal yéen ñëpp ngeen àndandoo partagel ma vidéo bi seen kéem kattan ngir yàlla ak alxuraan maa ngi ñaan yàlla képp koo xam ne gis na sama vidéo bi ci barkeb alxuraan mu tasaare ko ba ñëpp jot ci ba mën a xam sag bu rëy bii Sénégal di sagal alxuraanul karim yal na la yàlla sagal ci sag njaboot ci barkeb alxuraanul karim waaye yal na la yàlla musal ci bépp lor buy lor doomu aadama wala luy gàllankoor ak ndaw maa ngi ñaan ñëpp nañ ma ko partagel lii xol bu sedd sax lay jur ci ñi nga xam ne ay soppay alxuraan lañ kaay leen ngeen xool mbokk yi li ma indi ci hôtel bi wallahi alazim lii sage na kaay leen topp ma mbokk yi tey la ñëpp di bëgg ngir alxuraan partagel leen ma ko ngir yàlla ak alxuraanul karim tey la seeni xol di sedd kaay leen mbokk yi acca ñu def mbokk yi gis ngeen xale yi xool leen seen xar kanam yu yanj yi macha allah ñoom ñëpp a mokkal alquranu karim allahu akbar maa ngi ñaan yàlla sunu borom képp gis sama vidéo mu partagé ko yal na la yàlla xéewalee doom ju mokkal alquranu karim da tege ci ak njub barki alquranu karim na ko ñëpp partagé xale yi koo jël ci ñoom bu la jàngalee alquran day mel ni ko nàmp arab allahu akbar te ñoom ñëpp fii lañ dëkk ci Sénégal subhanallah concours bi fondation Sénico di taxawal fii ci Sénégal ci njiitalu Ablaye Dia ngir soññaat nit ñi ci njàngum alquranul karim ren nag ñi ko doon jongante matoon nañ juróomi téeméeri donga waaye juróom fukki dong yi ngeen di gis ñoom la ñu tànn ngir ñu xool ci ñoom kan mooy gagné fanweeri millions yi incha allah waa fondation Sénico nag xam gi ñu xam ni lépp lu jekk te rafet alxuraanul karim yeyoo nañ ko moo tax ñu jël xale yi indi leen ci hôtel yu yanj yi ñu war fee def semaine boo xam ne dara du leen déranger ñu gën a concentré wu ngir waajal seen tari boobu ñu war a amal fële ca grande mosquée lii sage na lool ci Sénégal mbokk yi suwaay da ngeen ne la wala say mi ngi séen guy fi mu toll daal liw fi mu toll nii xool ma sama waay am na ñoo xam ñu ngi nafar yow lan moo la indi fii lu la fi indi alquran. alquran fu ne di leen fa yóbbu nag incha allah ni ngeen sagoo ci àdduna lu ko raw ngeen sagoo yowmal xiyaam incha allah xool ma sama waa ji moom xaw ma day nelaw xanaa koor gee la jàpp waaw yàlla na yàlla barkeel donga yi nag ñëwuñu ñoom kese kenn ku ci nekk am na ku la accompagner muy sa sëriñ daara wala sa mag lépp rek ngir bëgg mbir mi gën a ñëw nga ko organiser concours bi waaw kan la Cheikh Abdoulaye Dia. Cheikh Abdoulaye lan nga koy wax yaa na gudd fan tam barke tam wéegi yaram tam ji rafet rek. jërëjëf yàlla yàlla barkeel la yow donga yi nag kenn ku nekk ci ñoom dañ koo jëndal benn valise defal ko ci yére yi mu war a soxla yépp fàttewuñ saabu fàttewuñ ay dàll fàttewuñ njàmpe fàttewuñ boros lépp ñu defal leen ko allahu akbar mbokk yi lii nag di sag bu rëy fii ci réewum Sénégal ndax day wane ni Sénégal séqiwaat nañ jéego bu rëy ci alquranu karim ndax bu njëkk suñ musaana wax ay xale yu dem hôtel sa xel feneen la daan dem waaye lu daawul dem ci ndongay daara yi tey nag ñu dem bay dugg ci hôtel yi dem ba fay julli ay ràkka di sant seen borom ci barke ràkka yi fi xale yi julli képp ku partage vidéo bi safoo ko sagoo ko yal na la yàlla dolli barke alquranu karim lii sedd na lool xol te xam naa ni bégal na leen seen biir xol yéen ñi nga xamante ni yéenay soppee alquran yi lii sage na wallahi sama biir xol bi lay dugg subhanallah jongante bi nag ku ko gagné dinañ la neexalee 30 millions deuxième 20 millions troisième 15 millions quatrième 10 millions cinquième 8 millions sixième 6 millions septième 5 millions huitième 4 millions neuvième 3 millions dixième 2 millions ñi si des nag muy góor ak jigéen maanaam ñi ci participer ñi des ñëpp kenn ku ci nekk dina am 500 000 allahu akbar mbokk yi concours grand prix fondation Sénico bi nag ni mu amee national noonu la amee tamit international bi ren la deuxième édition bi li koy jongante nag mi ngi toll ci fukki réew ak juróom Sénégal ki leen di teewal moom la ñuy wax Xaadim Sey na ko Sénégal gépp ñaanal mu gañe ko boobu tamit ku ko gañee di nga am 20 millions francs CFA incha allah mbokk yi ngir àtte concours bi nag gën a mucc ayib moo tax ay nationalité yu bari la ñu dajale ngir ñu ñëw àtte concours bi le ci jiital nag Serigne Bousso nag ñëpp a ko xam ci alquran subhanallah اقرأ من قوله تعالى وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب sama mbokki daara yi nag njabootuk alxuraan ñëpp damaa bëgg ñu taxaw tey ñu ñaanalal ma jëmm ji di Ablaye Dia jamono ju nekk mi ngi xool luy sagal alxuraan fii ci réew mi di ko def taxawaay yu rëy lay am ci daara yi te lim ciy def bëggul kenn xam ko ku dul sunu borom subhaanahu wa taala kon na ko ñëpp ñaanal ba yéene jëm am ci alxuraan mu mottali ko ndax yéeneem ci daara rëy na lool kon mbokk yi li tàmbalee tey jii ci altine ji di la 23 ba aljuma soo bëggee diglu ay xale yi ndaw di jàng alxuraan ju wér te neex demal gaaw grande mosquée nga seetaan incha allah waaye bu leen fàtte le premier la ñuy dem grand théâtre incha allah ngir joxe fa prix bi sargalaale fa xale yi ñaari xale yi raw nag ginnaaw bu ñu joxee kenn ki 30 millions kenn ki ñu joxe 20 millions dinañ ko joxaale ñaari billet Makka kon waa Sénégal gépp ñu ngi leen di invité le premier mars fële ca grand théâtre incha allah na ñëpp teew xool leen xale yi tey 50 candidats lañu am jóge fu nekk ci Sénégal war a jongante nag grand prix fondation Sénico ku gagné ci ñoom dana am 30 millions xool leen tey xoolal ma xale yu yanj yi ñoom ñëpp a mokkal alxuraanu karim fi mu toll koo ci làmb loo ko laaj ci alxuraan mu tontu la maa ngi ñaan yàlla sunu borom képp koo xam ne gis nga vidéo bi mu partagé ko xale yu mel nii yàlla na ci yàlla may kenn ba mu lay sagal ci alxuraan na ko Sénégal gépp partagé lii ab sag la ci réewum Sénégal incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi